ñu naan maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima Fati la tudd moom wax nañ ne ku tedd ki moo ko digaloon ñu ko bu rabiul awal weer wi bu terootee laylatu mawlidina bi fukki guddi yee ñaar mu koy gàmm moo ko ci joxoon ndigal waaye wax nañ ne da ko caa tegaloon ni mu koy def usbuu'iyan hebdomadairement mu mel ni kon looloo tax guddi altine bu jot maanaam dimanche bu jot ca guddi ga waa daaru dañ koy gàmm loolu yàgg na depuis que ndax wax nañ ni ku tedd ki mën ko digale woon daaru mën naan gee ca Touba kon bu ñu toogee ba ren ñu bëgg gàmm gi ñu koy gën di yaatal li ñu ciy jublu mooy maanaam lu nekk dafa am évolution dans la vie lu nekk dafa am évolution loolu moo tax boo ko seetloo gàmmu hebdomadaire moom à travers le monde day rare day néew ci ñu koy def ndax loolu nag ñu xam ko ci moom waaye loolu boo ko xoolee itam ci digganteem ak li ko ku tedd ki jàngal maanaam ak njabootam ni mu leen di tuddee ci ndigalu ku tedd gi ni mu leen di tuddee saxaaba yi gënoon a jege yonent bi Ababacar Omar Ousmane Aliou Hamza et cetera loolu day méngoo waaw ndax ay doomam ñi ci ëpp ñëpp turi yonent turi saaba yi la ñu yor waaw ci ndigalu ku tedd gi loolu moo tax nag ren ñu ni ngeen dañoo fas yéene gunge bi ëllëg ñu def ko ñu ñaanal ci Seydina Ousmane borom pàkk bi loolu moo tax nag ñu ni kon taalibe bi ku ko man na nga fanaan si gàmmoo daaru far ndax bisu Seydina Ousmane bi ëllëg loolu moo tax lépp dee aw yiw bu ko defee Seydina Ousmane ak ñi mu bokkal Ceerno yëpp ak borom dëkk bi nga xam ni moo fi saxal li mu fi saxal bu ko defee yiw yi yëpp ñuy ñaan ku tedd ki mu nangul nu ko waaw bu nu ko nangulee ban jox ko ku tedd ki addiyee ba noppi nag ku tedd ki nu wayaan ko nag ci aw yiw loo xam ne ñu ne dañ leen koy jox addiyee ndax ñun lu ñuy def lu nekk rek lépp bu ñu ko dajalee dañ koy jox ku tedd ki addiyee ba mu jëlee fam ba noppi nag ñun ñu soog ko wëlbati ko nag wayaan ko ay leer ak ay xéewal ak yiw soog leen ko jox ñoom addiyee du càgg ne ñun dañuy def rek jox leen ko ñoom déedéet ñun ku tedd ki la ñuy jox ñun leen ñuy def lépp yiw yi ku tedd ki lañ koy jox ndax mooy borom buñ ko joxee ba noppi nag wayaanaat ko ci yërmandeem loo xam ne dañ leen ko yénnee ñoom séddale leen ko. yaakaar naa ni mënuñoo nekk ci sangu tool yi te duñ ko laaj ndax daaru dafa am tradition am sur le plan culturel tamit loo xam ne dafa wuteeg yeneen dëkk yëpp. muy fetal yi nga xam ne dañ koy sox ci gàmm. waaw loolu dañoo wax ni tradition. waaw loolu dañoo wax ni ci histoire dañoo wax ne kii maam Thierno Birahim bi muy ganee àdduna booba dañoo wax ne dafa tombé woon ak tubaab yi di jëflanteeg kër yi fi nekkoon yi fi jiitoon xam nga am na ci ñoo xam dañu daan jàmmaarloo tubaab yi waaw dañuy bañ a kii rek di tàmbali cité ay tur daanaka da ngay jéem a sori te ne ci gàmm gi rek la ñuy wax waaye wax nañ ni daal moom bi muy ganee àdduna dafa loolu nag xam naa ne kii la rek nettali la waaye li nga xam ne moo ci gën a wér daal mooy wax nañ ni borom daaru moom dafa gimmi rek maanaam bëgg fetal bi mu gëmmee bi mu ko daan wut itam wax nañ ni loolu sëñ Saliou Touré moom a ko nettali damaa xamul daf ne sëñ Saliou ko nettali doxal ma ko nettali waaye ku tedd ki mos na ko woolu ba mu ñëw mu ne ko li nga ci amee yëpp nu ñu toll mu wax ko mu ne ko indil ma yëpp mu indil ko yëpp mu gas lu am leeñ mooy pax moo xamante ni bii day yaatu te gudd ku tedd ki gaslu ko mu gas ko ñu koy gas ñeneen la ko doon gaslu ñu gas ko ba mu duggloo kenn koo xamante ni bii day dugg ba taxaw tàllal loxoom te kenn du gis loxo bi xam nga kon pax mi gudd na waaw ku tedd ki ne ko wax maam Thierno ni ko nañ ci dugal yëpp suul ko ñu denc yi mu amoon ci fetal yëpp ku tedd ki suul la ko ku tedd ki ne ko nag jamono ngi ñëw foo toog muy jib ci sa wet foo toog waaw ñu ngi jib ci sa wet loolu moo tax borom daaru fu mu santoog itam fetal yi dañ koy wër nii pistolet yi bokkut ak parce que dafa am cartouchière boo xamante ni bii am itam colt waaw yoo xamante ni bii maanaam foo ko fekk rek am na ñaari pistolet yu nekk bii day féete bi bii féete bi am itam carabine bi nekk ci gannaaw waaw moom foo ko fekk waaw loolu daal moo tax nag ñaari ku ci satoo gis nga xalil mii sama doom ni mel ci fetal xale ak ñëpp daanaka waaw ku ci nekk si waaw borom daaru mi ba ma ko njëkkee jox fetal wan ko ni ñuy fetale dafa laare muy fit ñaar dafa laare waaw ci benn coup te boobu mos ta fetal
te dama ne ko nii ngay def rek maanaam ku bokk ci Thierno ku nag fetal da lay yomb man it mu baaxee ma man day joor rek càmmoñ yëpp laay fetale loolu sëñ Modou Mokhtar ko fi def ak sëriñ Koso Aslo radiyallahu anhu ñi ci des ñëpp ay droitier la ñu doon wala ñu nekk gaucher waaw sëñ bi dañ lay gërëm xam naa ni guddi gi ak ëllëg wax nga incha allah ko muy bés bi nga xam ne dañ ko jagleel Seydina Ousmane bi nga xam ni mooy sa waajur ñu xam tamit ci pàcc bi ñu nekk solo bi nga xam ne am nañ ko fii ci Darou Mouhty kon Sen TV lii jukki daw mu la ndax am na barakallah bu ko defee ngeen niil ma kilifa gi bu baax waaw bugaan te ni ko ñu ngi koy ñaanal itam waaw gis nañu liggéey bu rafet bi nga def ci màggal gi weesu ak yëpp dëgg la donte télé yëpp ay jël màggal gi itam waaye dafa am loo xam ne gis nga ba ngeen di soog a door dama ñëwoon fa waaw te si Mbàkke soxna loolu taxoon ma def loolu radiyallahu anhu bu ko defee ngeen niil ma ko ñu ngi leen di ñaanal bu baax jàmm ak réussir